Asalaamaaleykum mbokki internet yi Wassare célébrités dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañu jël dafa nekk sur le plat ngeen tànn si bu leen neex Viviane Chidid Ndour borom par force ñëpp xam nañu fu mu toll nii moo ngi yëngal Sénégal et loolu du bees à chaque fois moom mu daal di génnee clip wala album day def Sénégal lii di doom loolu moom jaratu sax ñu siy werante kooku mooy Viviane Chidid Ndour l'artiste waaw bu wéyee bu neex bu solo bu neex bu daal di reetaanee mu daal di daax lépp looloo waral ba léegi ñëpp di laaj Viviane lan moo tax amagul jëkkër ba léegi gannaaw korok ba kii di Pawlish Mbaye yi doon takkee jabar soxna maanaam ñu naan kii di Viviane moo doon njëkkeem moom ak kii di Bijou Ngoné gisoon nañ fi sax kii di Gabriel Kane journaliste bi bu mel ni posé question daal di laaj kii di Viviane benn question bi nga xam ne ni moo ëmp Sénégal yu bëri wala Sénégal yu bëri lañ koy laaj Viviane à quand le mariage lu mu ko tontu mooy ku la wax amaguma jëkkër c'est sa réponse en tout cas Viviane nee na comme moo la wax amaguma jëkkër est-ce que léegi day renvoie est-ce que Viviane dafa am jëkkër te Sénégal yëguñ ko wala maanaam dafa bañoon di xuus maanaam ci question bi naan ko léegi rek wala am na ku fi nekk parce que j'en suis sûr que bu ko waxoon léegi rek journaliste bi dina ko laaj est-ce que am na ku fi nekk ça veut dire que am na ku fi nekk ba peut-être pour mu bañ question yooyu yëpp daal di ñëw mu ni ko ku la wax aw ma jëkkër ba peut-être am na jëkkër te kenn yëgu ko parce que Viviane ñëpp xamee nañ ko comme ni koy waxee à chaque fois moom job def pat lay def maanaam woy mu neex bu di génnee mu daal di neex sañse nit ñi kontaan kenn xamu ko si wax ju bëri affaire yooyu noonu peut-être mën na ko def waaye Sénégal yi bëri gëm naa ni duñ gëm loolu jëm naa ni dañ jàpp ne Viviane célibataire ba léegi mais peut-être incha allah yàggatul dara ñu gis suñu Viviane nationale mu daal di marié wu mbokk internet yi Wassare célébrité nii loo indoon tey seen biir rubrique car sur le plat comme d'habitude kaa yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex encore une fois di leen baalu àq bu baax a baax di baal ñëpp yal na yàlla fekkee ñu fekkee ay déwén ci tabaski bi nga xam ne moom lañ jógee ciao n'oubliez pas de vous abonner sur Wassare célébrité et mangez beaucoup de bananes ça vous fera du bien ciao.